damay jox ñaari mbër yi ñu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy wax naan Dame Souguer nuyu naa la. waaw matu ginnaaw baat auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal suñu wasila sëñ Maam Guma Mar yàlla yokk leeram tos ñu ci barkeem di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba Mbacke amul morom jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall maa lay siyaar di la nuyu di nuyu suma adversaire doomu jàmbur di nuyu ñoom idée gars yi ñëpp maa leen di nuyu baaxar bi nga xam ne moom la àndal xam nga di baalu ñëpp àq ci koor gi te di baal ñëpp àq di ñaan yàlla suñu borom boole ñu baal ñu fekkee at yu bari te yàlla nangul suñu koor di siyaar ñëpp di nuyu ñëpp daal. balaa may jox sa adversaire muy ñëw damay ñëw ak yow ci couverture maladie universelle carte bi 1000 francs lay jar nga garanti sa bopp à 3500 ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Moustapha Mbengue borom sémi lan nga ñuy wax ci loolu. waaw loolu initiative bu rafet la xanaa di si woo comme ni nga ko waxee rek mbër yëpp ñu dem si xam nga parce que soo seetloo nit moom balaa nga am dara da ngay am wér-gu-yaram ba pare moom la ñëpp di ñaan ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu ko parce que feebar moom kenn xamul fu muy jóge te comme loolu yomb na taw feexe na mérité na ñoo ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw si xam nga carte bi 1000 francs la 3500 garanti sa bopp xam nga soo feebaree mën a faju te kii du cher loolu daal waaw ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci daal waaw ñu ngi ciy woo ñëpp kay ñëpp kay jeexal na wax ñu ngi ciy woo ñëpp mbër ak ñëpp kay ñu ngi ciy woo ñëpp daal. doomu jàmbur nuyu naa. waaw mat maa lay nuyu di la siyaar waaw di nuyu gaa yi ma àndal di sant yàlla bu baax a baax ñu di si yónent bi sant samay ñaari waajur sant sama baay faal bi waaw Omar Kane Bodian Kara di nuyu waa Caaroy bi ma jógee waaw di nuyu école de lutte Jimbori jiitali si loxo père Jim père Marle père Suguer grand Aliou Seras grand Bara sama grand Talandoy di nuyu waa Caaroy waaw di nuyu ñi nga xamante ni dañoo jege ci man lool sax wax dëgg fa yàlla ba pare caabi féete leen ginnaaw maa leen di nuyu ku si mel ni sama xarit Moussa bu ndaw maa ngi koy nuyu di ko ñaanal tawféex yàlla génne ko foofu ku mel ni Iso maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla mu am tawféex waaw di ko ñaanal bu baax a baax Talla Gaynde Nil waaw maa leen di ñaanal bu baax a baax ñu génne ak jàmm ak salaam di nuyu sama adversaire waaw di ko ñaanal tawféex waaw di baalu ñëpp ak nag si weeru koor bi di ñaan yàlla ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin maa lay siyaar daal. tey ñu ñëw li nga xamante ne mooy couverture maladie universelle ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Moustapha Mbengue carte bi 1000 francs la garanti sa bopp à 3500 maanaam tey boo amee ordonnance xaaj bi rek ngay fay lan ngay wax ci loolu. wallaahi lu rafet chaque jour ma wax ko si chaque jour ma wax si loolu lu rafet la te wax dëgg fa yàlla mooy comme sama adversaire ni mu ko waxee rek mooy li nga xamante ni ñun si mooy li nga xam ne ñun li nga xam ne si la ñuy yëngu muy cadre sport balaa ngaa def sport da ngay mën a am santé bu baax te loolu la ñuy ñaan ba pare ñu ñëw yombalal ñu ko waaw ñu ngi siy sant bu baax a baax di woowaat suñu mbokk mbër yëpp waaw ñu ñëw jàpp si bu baax a baax waaw ndax seen bopp lañ koy defal quoi. lan moo la dugal ci Dame Souguer. waaw lamb la rek xale passé. lamb la rek lamb moo ñu boole mu nekk xale ma nekk xale mu nekk si yoon ma nekk si yoon waaw yàlla moo tudd foog ñu laale waaw mu bokk ci sama yoon rek waaw loolu la quoi. mais est-ce que xam nga ne combat bi yomb ci. non mënul yomb man amaguma combat bu yomb waaw nay neex rek Caaroy lañ dëkk. Dame Souguer lan moo la dugal ci doomu jàmbur. waaw comme ni nga ko waxee rek làmb moo ñu boole rek waaw mu bokk suñu yoon comme ni mu ko waxee yàlla moo ko dogal ñu war a bëre yàlla mi dogal ñu war a bëre maa ngi ñaan yàlla suñu borom tamit mu may ma ndam ci kawam ci barke Alxuraan àddina dara yombul micro bi nga téye nii sax yombul voilà kon xam nga àddina la daal ku si wut lu yomb moom xam nga mooy loolu noonu àddina moom dara yomb idi meetu soo ci fi mu ne nii léegi loxo bàyyi xam nga kon ni dara yombul daal yaa ma gën a xam. mais arbitre sifflé seen diggante yéen ñaar arbitre génn seen diggante daal ni prip lan moo fa war a xew. ñu def yëfi xale rek ñu taxaw xeex bëre bëggal amateur yi ak promoteur bi di ñaan yàlla suñu borom mi may ndam may ma ndam ci kawam ci barke Alxuraan. arbitre bi sifflé génn seen diggante nga xamante mooy Dame Souguer. waaw day metti dañuy tase force. faw ngeen taje. force dañuy tase. waaw ndax man du ma dellu ginnaaw. te moom du dellu ginnaaw. sama combat yëpp du ma dellu ginnaaw. te moom gis naa ni du dellu ginnaaw. moo tax dina neex dina metti dina yëngu de. dina nekk làmb xale de. bu ñu amul sax dëgg li des ci saison bi làmb ji moo ci dàq. maa la wax loolu. waaw day bëri day xeex. noonu laa ko bëggee. nee na combat bi boo moytuwulee mooy dàq saison bi. waaw comme mooy li ma la wax rek suñ ko defee fi xale moom mën naa dàq saison bi waaw nañ ko defee fi xale rek. Dame Souguer arbitre sifflé te xeexul da nga ko mës a gis
koy foofu ñu xeex moom incha allah waaw dañuy ñaan ndam daal ñun ndam rek moo ñu ñor comme ni ma ko waxee woon ndam rek laay topp fi mu ne nii ci bés bi incha allah yàlla ma ko yàlla suñu borom defal ci barke alxuraan matu wax naa la ko léegi-léegi wax naa la ko léegi-léegi man soo ma xoolee sax xam ne waruma lu yomb maa ngi daj ay coono yu metti wallahi lazim maa ngi ñaan yàlla suñu borom nag suturaal ma defal ma ndam ci barke alxuraan ndax ndam rek moo ma ñor moom rek laay topp ma leen fi mu ne nii ndam rek lay topp nee na toppul leneen. waaw kan moo toppul ndam maa gën a soxla fan nga teg ni yaa ko gën a soxla. maa gën a soxla de ñi nekk sama ginnaaw dañoo bari billaahi wallaahi passé na ci ginnaaw de. caaroy moo nekk sama ginnaaw ñun caaroy lañ dëkk waaw di nuyuwaat sama ASC yi ASC gunóor penc bi di jël nuyoo di ko teg si loxo sanu ASC ndox mi ASC mesere ASC guy gi ASC moom sëriñ ASC olympique de Minam gars yi dañuy génn de le 26 dañuy mobiliser bu baax a baax a baax ma yëngal ci suuf incha allah yàlla may ma ndam te am nañ ci yaakaar am nañ ci njort bu rafet billaahi wallaahi yaa ngi am suñu du yomb. xale parcelle mënul yomb xale la bu ñëwee ba waa parcelle dar ko 1 ba 26. gars yi sax leen ne 1 ba 29. ah ñun Caaroy lañ dëkk Caaroy doo compter 1 ba 29 doo compter 1 ba 30 lu mu gën a Caaroy yaatu na am na ay nit lu fay neex kan moo ko def. waaye man bu ñëwee bu xeexee. damay xeex duma ko bu bëree ma jàpp ko daan ko waaw la fay neex kan moo ko def. la fay neex ñun ñaan ñëpp ñu ko war a def xam nga moom day wax waxu xalaatam rek ay bu bëree ma daan ko bu xeexee ma duma ko loolu moom waxu micro bu baax la rek micro bee baax muy wax noonu rek waaye soir bi siflé incha allah rabbi si kattanu yàlla ak mbaaxam ba ñu ràcc tànk yi jàkkaarloog moom wallahi lazim dina xalaat lenn loolu ay duma waat suñu jàppante moom ma daan ko ci kattanu yàlla loolu moom amu si xel ñaar yàlla na si yàlla yóbbu jàmm di woote tamit comme ni mu ko waxee maa ngi ciy woo ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour mu ñëw jàpp ci bolo gi bu baax a baax a baax di woo suma gars yi waa Raket Daw waa xeer bi xam nga ay say bal bi ñoom ñëpp woo naa leen waa Benno waa piste bi suma grand bandi yi ñoom ñëpp maa leen di woo waa parcelle 1 ba 26 di woo suñu waa dëkk aussi wallahi lazim am nañ si ñoo xam ne korité yu ndax làmb ji la ñuy xaar waa Kër Galo xawlu kaw xawlu suuf Ndéere Càmbeen Kokki Diop Kër Ma Diop Daaru Ndiaye Lam Singa Cumbaleen Daaru Seck Pekkees Ñaaxeen waa Kër Ale ak waa Sugeer waa Njok waa Mérina Ndaxaar waa Ngaay ñëpp maa leen di woo fépp kajoor nekk rek maa leen woo ci bés bi nga ñëw jàppale sa doom te ñaanal ma ndam ci barki alquranu karim ma am ko ci kaw doomu jàmbur dem doon ndam lu may jik ci barki Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam ay ca looy tàggatoo ko woon. waaw moom nag daa teel a tàggatoo de daa woote de nee na daa woote de. non làmb ji day yëngu dina mobiliser dinaa mobiliser l'essentiel xam naa ni mais fu mu ne dafa mel ni sa yaram dafa tàng de. non tàng na lool sax fu mu ne combat doon ngoon nii. pare nañ ngeen futtee ku ne sumi sa. xam naa ni pare na te man it pare na eh lay la du yomb mënul yomb combat xale la billaahi combat xale la te dafa war a neex si kàttanu yàlla la 26 dinañ mobiliser dinañ spectacle dinañ bëri dinañ daan incha allah bu neexee yàlla bu yàlla tas yaakaar billaahi wallaahi wa taala yi dafa war a neex day yëngu moom ndaanaan la bañalu ma ko de dama koy nangu bu baax a baax mais dañuy làmb quoi dañuy làmb bu baax billaahi waaw comme ni mu ko waxee man tamit ma woote tuuti sama grand Hamidou Ndaw maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax monsieur le maire Modou Gueye maa ngi koy woo sama grand sama xarit Bamba bu bébé Saloum depuis Paris maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax di woo sama ASC yi di woo sama mafia yi mafia au calme bi mafia au calme maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax am naa lépp am naa buri am naa mafia dawal ko sereeti am naa mafia rond-point bi waaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen lépp day teew waaw di woo waa Caaroy bu baax a baax a baax sama xarit Maodo bu laal maa ngi koy woo si combat bi waaw ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax pareegu ma de dama koy bàyyi mu wax tuuti waaw. moom pare na day woote de. pare na. kon kay man ma woote. liste nga yor de. waaw. waaw di woo Cheikh Mbacke sama xarit borom iPhone yi muy woo si combat bu baax a baax amul choc waaw ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax waaw bu ndaw borom jàmm gën guy ga maa ngi koy woo si combat bi di woo mafia kara bi
Mafia Kara maa leen di woo bu baax a baax a baax. My Life waaw My Life maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. réglé borom yëmbal maa ngi koy woo si combat bi bu baax ñu ñëw jàpp si. ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax Xayra Baas maa ngi koy woo si combat bi Moustapha Ladiane sama grand la sama xarit la maa ngi koy woo si combat bi mu jëndal ma bolok comme ni ma koy waxee chaque jour waaw lamb ji man ay xale rek laa am te grand combat la ñuy bëre man wallaahi ay boy yuy jàng rek laa am nañ ñëw jàpp si waaw ma yëngal stade bi billaahi wallaahi waaw baax góora waaw monsieur Saliou borom iPhone yi maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax Jaraaf Sow waaw maa leen di woo Mame Ndiaga Omar Sy maa ngi koy woo si combat bi bu baax waaw di woo jëwriñ borom police Guédiawaye maa ngi koy woo si combat bi ñu jàpp si bu baax a baax a baax waaw Fatou Kora sama xarit la sama doom ndey la maa ngi koy woo si combat bi mu ñu jàpp bu baax a baax Mama Kara waaw ndooy borom mbotoy bu Canada maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax ñu ñëw jàpp si sama grand bàcc ndooy maa ngi koy woo si combat bi nañ ñëw jàpp si combat bi combat woote la combat jàppale la moom nañ ko jàppale mu mobiliser ñu jàppale ma ñu mobiliser ñu yëngalee saat bi ndax ndéwénal la warul yomb dañoo war a yëngalee saat bi dañoo war a bëre bu neex dañoo war a xeex bëre comme ni ñu koy waxee dañoo war a xeex bëre lamb ji loolu la laaj incha allah te am naa yaakaar ni di mooy combat bi dàq combat yi incha allah bu neexee yàlla. waaw matu noonu la demee di woowaat waa Parcelles rek ba 26 waa Cambérène 1 ak waa Cambérène 2 di woo suma gars yi waa xeer bi waa Benno xam nga ñoom kot su afay di jël nuyoo di ko teg ci loxoom xam nga di woo ñëpp waa Raket Daw bandi yi comme ni ma ko waxoon piste bi ak waa bal bi waa Fresh suma garaay waa Limz mention spéciale ñoom maa leen di woo bu baax suma garaay Youssoufa Dramé ak soxnaam Aada suma papa Nees ak soxnaam soxna Xadi Sifa yi maa ngi koy woo bu baax ñaari sëñ Modou jëwrin ak sëñ Modou Faramaare maa leen di woo seen soxna yaa Seyda ak soxna may Fallou Kol borom marché Salem maa ngi koy woo bu baax a baax ci bés bi ak soxnaam Maam Jaara mu business moom dama koy ñaanal jàpp moom di ko waar bu baax a baax sama papa Laat soxna Mbenn soxna Awa wax daal soxna Bintu am waa Touba yëpp maa leen di woo suma ñoom papa Galas papa Talla ñoom Galas bu ndaw xam nga Ibra Fall Lamp waaye waa France ñoom ñëpp maa leen di woo waa Touba yëpp Saas ak Modou Niang suma gars yi def maa leen di woo bu baax waa Jëleeru si la suma dëkk la maa leen di woo bu baax a baax ñoom tamit waa Arejo yëpp maa leen di woo waa Jëleeru si la daal ñëw jàpp ci bisu bu baax comme ni ma ko waxoon ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour bolog bi na si ñëw jàpp bu baax Papa Sow Ibou Laye Modou Lo du ma ko woo sax moom mi ngi ci bis bi mi ngi ciy jàppale ci côté yëpp ci côté entraînement ak yëpp wallaay lancim des fois dañuy entraîné ba 1 heure du matin wallaay lancim maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm di ko sàkk ci moom sama père Mansour Ba ak sunu maam père Ba Mourou Baye Fall grand promoteur maa ngi koy woo bu baax suma grand Abdou Dieng maa ngi koy woowaat bu baax a baax Ousseyn Sow ak Aliou Sow waa yëmbal maa leen di woo bu baax a baax a baax suma grand yi nga xam ne ñoo dëkk suma koñ am mbaay xam nga waa Ahmed tonton Bouteur ñoom ñëpp maa leen di woo Assane Kapo borom grand yof maa ngi koy woo di woo di litre xam nga moom mu mbaa waa marché église yi maa leen di woo bu baax a baax suma jigéen Tima depuis Sali maa ngi koy woo murid bi baylaat borom somon xam nga maa ngi koy waat bu baax a baax moom ku bëgg feer bu baax demal ci moom Samba Ñaa borom Kolobaan taalibe Serigne Saliou bi maa ngi lay waat bu baax a baax ci bis bi Samba di woo Abdou Tall bu xarañ Lo maa ngi koy woo di woo suma waa koñ yëpp bàyyiwuma kenn wàllu ci daw booy ndaw yi wàllu ci daw ñoom tamit maa leen di woo bu baax a baax ci bés bi xam nga di woo tamit ñi may ñaanal bu baax a baax xam nga di leen wax ñu yokk ñaani maa ngi ko yëg bu baax yàlla suñu borom doolu sutura def tawfiq ak taysir barke Cheikhul Khadim yàlla suñu borom moom mi maye ndam may ma ndam ci kaw doomu jàmbur